donc jërë ngeen jëf njëkk ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci turu président Macky Sall ci turu gouvernement du Sénégal ci turu ministère affaires étrangères bi nga xam ni moom la yellool muy taxawal at mu ne ci ndigalu président Macky Sall forum de Dakar sur la paix et la sécurité ren nag ñu war a waxtaane lu am solo comme yeneen at yi mais ren mbir mi gën a jàmp ndax xam ngeen ni ren moom àddina bi dafa nekk ci yëngu-yëngu Covid yi gis ngeen daaw niñ fi daje woon ku nekk takk maskam àddina bi jafe-jafe yi tar lool bari lool ren nag ñu ñëw encore ak yeneenu xeetu jafe-jafe mooy xeex bi am diggante Russie ak Ukraine ba tax na ñun ñi donte sori nañu sax fi xeex bi amee ñoo ngi siy gis fii gàllankoor bi ñu loolu di indil donc loolu président Macky Sall taxawoon si ba demoon fi sot ci gis ngeen ko waxtaan ak président Poutine ba yàlla def sama naataangoo bi jógee Ukraine ministre affaires étrangères na man moo ñëw ba fii Dakar ne li nga xam ne jot nañ ko am ba président Poutine bàyyi bateau yi muy blé muy mboq muy leneen ñu génn Ukraine dox bi président Macky Sall dox tànkam yi mu yëkkati yóbbu ko sot ci loolu bokk na ci lu tax loolu mën a am àddina bi yépp ku ne nga gis ci sa bopp kon boog bu ñu dajewaatee fii war a waxtaanee lu mel noonu dañoo jàpp ne ñun Sénégal dafa am ay nit ñoo xam ni baax nañu gis leen ci waxtaan bi Alxaasim Wan mi nga xam ni moom le secrétaire général des Nations Unies Antonio Guterres moom la teg pour mu nekkal ko fii ci mbirum Mali ba pare jiite li ñu woowe MINUSMA mooy ay soldats yi nga xam ni dañoo dem ci mandarga Nations Unies di nekk Mali moom moo leen jiite foofu nekk seen jiit kii tamit taxaw di ki nga xam ni mooy commissaire Fatao nag moom mu nga nekk ca CEDEAO bi nekk ci Abuja mu nekk suñu commissaire paix et sécurité ak général Babacar Gaye bi nga xam ne nekkoon na fi chef d'état-major général des armées ñoom ñëpp ñu woon tey ànd ak ñun pour gën a mën a samp waxtaan bi nag defe naa samp nañ ko ci anam yu baax naka réewu Afrique yi naka la ñuy def ba moom seen bopp moom sa bopp du rek jox nañ la sa indépendance at mu ne ngay feete sa indépendance moom sa bopp bokk na ci sa kaaraange bopp nga mën ko teel sa bopp moom sa bopp bokk na ci lépp loo xam ni sa askan soxla na ko ci dundinam nga mun ko yor téye ko saa yu ko soxlaa nga mun ko jox loolu nag defe naa ñun Sénégal def nañ si ay jéego yu rafet am na sànq ku ma doon laaj nee ma àddina bi ku ne xam ne jafe-jafe yi si ne dund bi dafa cher ndax Sénégal am na loo xam ne dina ko si waxtaane ci forum boobu ma ne ko kay non seulement dinañ ko waxtaane mais am na ay jéego yoo xam ne sax Sénégal def na ko suñu budget bi nga xam ne démb lañ ko doon waxtaane ci conseil des ministres muy budget bu takku mais nu mu takkoo noonu président Macky Sall nee na lu ci gën a bëree nañ ko dugal ci mbirum social nag mooy jàppale askan wi particulièrement néew ji doole yi budget bi ci loolu lay dem ku ne xam na at yee passé lu gën bëri suñu budget mu ngi doon dem ci ay investissement di tabax ay yoon di tabax ay forage di samp ay électricité di def mbirum investissement ren dafa ne budget bi na doon un budget social et un budget de solution jàppale askan wi jàppale néew di doole yi lépp loo xam ne dañ ko doon def ko mu baax mu rafet pour néew ji doole yi ñu gën koo yokk gën koo rafetal ci mbirum paj mi ci mbirum dund bi ci mbirum école yi ci mbirum fu ne ndax askan wi xam ne budget bi ren ñoom ñoo ko moom am na si investissement mais investissement bi dañ koo wàññi donc loolu tax na ba forum bu mel ni bu amee àddina nekk ci ay jafe-jafe ku ne waxtaane ci li nga mën ak li nga def Sénégal mën na wane boppam ci loolu wax li ma def wax li mu mun ànd ko ak ñeneen seet encore lu gën a baax yu yeneen réew yi yëkkati moom it mu indil ko askanam looloo tax forum bi am solo looloo tax forum bi at mu ne président Macky Sall daf ñooy naan te loolu chef ak général Cissé mi moo ci si jàppale at mu ne mu seet leen waxtaan bi na méngoo ak jamono lépp luy dox ci biir jamono muy jafe-jafe waxtaan bi na tënku foofu ren nag ñu tënku ko ci mbirum souveraineté maanaam moom sa bopp ci wàllu kaaraange te bu ñu gisee jafe-jafe yi ñu am coup d'état yi ñuy di dal suñu mbokk yi muy Mali muy Guinée muy Burkina Faso muy feneen war nañu mën a waxtaanee suñu kaaraange ak suñu sécurité donc forum bi nii la nar a taxawee ak ñii la nar a waxtaanal ñii ñoo ko nar a téye ci waxtaan bi yaakaar naa ni bu bés ba Sénégal ci biir àddina mandargam dina yëkkati ko ci kaw parce que lii muy def
defalu ko boppam defalu ko sax Afrique àddina bi yëpp la koy defal wasalaam.